Simbad di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi ouvrier yi ba ci commerçant yi di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment tabax ak njaayum terrain yéen ñi bëgg a tabax seeni kër ñëw leen fii ci Simbad lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu fer béton suuf ak brique ba ci matériel électricité yu garanti te wóor am nañu espace lumière yu dul gis feneen ay lumière yu rafet lool oh xoolal ma lii rek wàllum peinture ñoo ci teg loxo xeetu peinture bu ngeen dégg ci àdduna bi boo ñëwee fii ci Simbad fekk ko fi ci wàllum plomberie nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable Simbad seeni carreaux de très bonne qualité carreau bu bëgg am na fii ci Simbad ci qualité ak quantité ngir taaral sa kër fii rek la ci Simbad ñoo ngi fii ci cité Noflaye après Sangalkam ci route de Bambilor téléphone 33 866 47 98 ou 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala ngeen woote ci 77 056 59 76 Simbad le choix de la qualité. شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام الحمد لله هذا الشيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه ربى بلا خلوة أصحابه علنا حتى استقاموا فيا لله منهاه بهمة أو بحال حاز تربية نعم المربي مريب الحق يرداه يسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه ممسيخ نال الخلافة قد شاعت وراثته آتاه ختم من الرحمن والجاه بجاه سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéenay bëggee seen émission bii di Darsu di ko amee fii seen télévision TV la lumière du cœur fu waay mën a nekk te di ko teewlu heure bi ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax di la jox suñuy loxoy xol di la wax ni ñu ngi lay béggee di la kontaanee bu baax a baax di wax ni gis nañ li nga xam ne mooy commentaire yeeg appel yeeg yëpp ñu ngi agsi wax dëgg yàlla ñu leen di béggee bu baax di leen kontaanee di leen wax ni lu ngeen ko béggee rek ci ñun lañ ko gën a béggee ndaxte ñu nit wax dëgg yàlla waxkat moom amul lu ki koy déglu kon yéen ñi ñuy déglu bay safoo émission Darsu bi ñu ngi leen di béggee di leen ziyaara yaakaar naa ñu ngi jeexaloon Taysiir bu Seex Seydil Haaji Malick Si radiyallahu taala anhu tey nag ñu ngi ci laqad haaja ba léegi kon génn guñ Maodo laqad haaja nee naa la téere la boo nga xam ni Maodo da ko bind rek ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ci bàkk di ko ci kañ dem bay jeexal ni su ma jeexalee tëj nag te waxaguma ak saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Aliyun tudd ma ñaari sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag tudd ma seen yaay di Fatima nag dana am lu ma dese mu tëjee leen ko ñoom ñaar tàggu leen ni maa nga màkkatal mukarram ah moo tax Maodo ni xama qad ra'at ujubatan ummu ma'badin bi yawmin laha min zannabiyi nuzulu xam nga dafa doon wax kawteef yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam wane na ko ci dundam bokk na ci kawteef yooyu nag keroog bi nga xamee ni mook Seydina Aboubacar ni Siddiq ànd nañ di gàddaay bàyyi koo Màkka jëm Madinatul Munawwar ñu dem ba ci xay benn gàdd gu ñuy wax gàdd goo nga xam ne ka fa nekk ummu Ma'bad la dudd ñu sàkku ci moom am soow wala ñu sàkk ci ñoom ñam wu ñoo xam ne dañ ko war a jëfandikoo ndaw sa yorul dara ndeysaan benn gàtt rek lañ seen boo nga xam ne mu nga tëdd ca gétt ga moom dong beru mënta sax dem ndeysaan wëtti ndax yooyu gu mu yooy yonente bi sàkku ko soow mu ni amul mu ni ko dooma jox ndigal ci gàtt bee mu ni ko gàtt bee nga xam ne dafa yooyu ba mënta ànd ak moroomam dem wëtti nga ni ma jox la ko yonente bi ni ko jox ma ci ndigal rek mu ni ko bismillah yonente bi da koo teg loxo rek gàtt bi dafa mel lu deewoon daal di dundaat léppam dundaat yenaat bi fees dell ak soow yonente bi rat naan rat jox Seydina Aboubacarin Siddiq mu naan rat jox ndox ndaw sa mu naan gàtt boobu des na fi lu yàgg ñu di ko rat soow mi du mas a jeex mukk moo tax mu ne kama xadra at niki la gisee woon ujubatan kéemtaan ummu Ma'bad ndaw soos ñuy wax ummu Ma'bad kañ la mu ni bi yow min ci bis boo xam la xaay ñel na ko nuzulu ak wàcc min zannabi yi tukkee ci booba yonent bis ba fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàccee moom ak Seydina Aboubacarin Siddiq nee na bis boobu dee ummu Ma'bad gis na kéemtaan Maodo ni fa lillahi istaaxat jawaadu suraqatin qawaimuhu baada rujuci yaqulu Maodo nee na fa lillahi maa ngi yéem loo yéem mu ni istaaxat jamono bay luuf jamono bay dig
jawaadu suraqatin naaru guuru suraqa wa lan moo doon dig mu ni xawaa imuhoo tànkam ya nee na ba nga xamee ni suraqatu ibnu malik nee na dàq na fasam wa dem ni day dabi yonente bi ak seydina aboubacar sadiq dem ba séen leen yàlla jox ndigal suuf ni ko lekkal ma tànki naaru góor woowu nga xam ni moom la suraqa war yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni suuf lekkal ma tànki naaru góor woowu nga xam ni keroog dafa jàpp fas yi ba fas yi mënatu la yëngu mu yuuxu ne ko yonent bi baal ma yonent bi yuuxu suuf ne ko bàyyi ko mu génn waaye bu xalaatee giléem yi rek rëppatalaat fasam nag ni day song yonent bi alayhi salaatu wasalaam Maodo ni maa ngi yéem loolu baada rujooxi gannaaw ba mu delloo nag moom suraaqa yàqulu ma ngay wax nan aba xakamin wallahi law kunta shahidan amaama jawaadi wala juuju jahulun moom ma nga àggalee wayam istasuuqu qawaimuhu alimta walam taskuk bi anna muhammadan rasulun bi burhanin wa man za yuqaawimu moom loolu la waxoon moom suraqatu bnu malik waaye sidil xaaji malik comme que day way atanul lépp mu ni aba xakamin yow aba xakam mooy abu jahlin wallahi giñ naa ko ci yàlla ni law kunta boo nekkoon shahidan di aji teewee amaama jawaadi ci sama kanamu naaru guro boo ko fekke woon istasuuqu jamono ba muy luuf qawaimuhu ay tànkam boo ko fekkee woon alimta da nga xam ci lu wér walam taskuk te doo sikki saaka ni anna muhammadan naka muhammad mi rasulun ku ñu yónni la bi burhaanin mu ànd ak lay wa man ana kan sax yuqaawimu mooy jéem a gàllankoor li fi yonent bi andi kenn mënu koo gàllankoor ndax ki ko yónni da ko yónni ba pare lay taayalee ko ay lay yu leer naññ dégg nga moo tax mu ni aba xakamin yow abu jahlin wallahi giñ naa ko ci yàlla law kunta boo nekkoon shahidan di aji teewe amaama jawaadi ci sama kanamu naaru góor wa Maodo ni yàlla loolu bàyyi ko daal ni waaye waj la jooju nuuraakoon jaxoolun foo ko fekk réeraakoon lay doon nee na ku réer day nuur ciy bàkkaar rek lay def dégg nga Maodo ni hudan kawsarun qad xasahu llahu kawsaran bihi yantafi yowma alqiyaami xalilu Maodo nee na yonente bi hudan aji gindee la hudan jub la hudan aji gindee la kawsarun aji bari ji yiw la yonente bi ku bari yiw la qad xasahu jagleel na ko allahu yàlla kawsaran dex googu ñuy wax kawsar nee na Maodo nee na bihi ci kawsara yanta fii lay dàqoo yowmal qiyaamati bi su penc xalilun Simpad di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi ouvrier yi ba ci commerçant yi di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment tabax ak njaayum terrain yéen ñi bëgg a tabax seeni kër ñëw leen fii ci Simpad lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu fer béton dàqoo yowmal qiyaamati bi su penc xalilu maru xondañ wi nga xam ne Maodo kawsara mi ngay wax moom nu mel mu ni la abyadu lawnan min xalibin wa duunahu min alxulwi azbun shiba fihi nasibun Maodo nee na kawsara da la abyadu moo gën a weex lawnan melo ci lan mu ni min xalibin ci meew li muy weex nee na kawsara fu gën a weex wa duunahu yées na ko sax moom kawsara min alxulwi ci ne azbun ndox mu neex siiba moom jaxaseef na moom raxeef na fii ci moom nasibun lem ndox mu neexam neex ñu njar ko ak lem la muy neex Maodo nee na kawsara moo ko dàq Maodo nee na wa kiisaanuhu mislul kawaaibi iddatan saqaana bihi rahmaanu yawma nuhulu Maodo nee na wa kiisaanuhu kaas yañ koy naanee nag mislul kawaakibi kenn biddéew yi nee na kaas yañ teg mu wër kawsara nga xam ni ku ñëw ca nga yëkkati naan Maodo nee na kaas yooyu kenn biddéew yi la Maodo kenn biddéew yi la ci rëyaay wala ci rafetaay wala ci lan mu ne iddatan ci lim laa wax nee na lim ba amul naanal alma Maodo nee na kaas yi ñuy naanee kawsara amul naanal alma ku ñëw yëkkati sa bopp ndax bari gañ bari Maodo ne kon nag sa xaanaa yàlla na nandal ñu bii ca kawsara arrahmaanu yàlla yow man nahoolu bis ba ñuy tiit Maodo ne yusalli nabiyullahi lil juu'i qaida yuallimu anna daara sawfa tazulu Maodo nee na yusalli daana julli nabiyullahi yonente bi yàlla bi lil juu'i ngir xiif qaidan di aji jekki qaidan di aji toog yonente bi daana xiif ba nga xam ni buy julli sax jëmm ji dootul àttan li nga xam ni moom mooy yaram wi day mujj rek toog di julli te loolu lépp xiif a ko waral Maodo yonente bi nga xam ni moo tax yàlla bind àdduna ak li ci biiram muy jànkuwanteeg lii ci àdduna lu ko waral mu ni yuallimu da daan xamle ni an na daara naka kër gi ñu nekk te mooy àdduna saw fa tazulu xalsat naa dañ da doon wane rek doye dik àdduna ak ñàkk solo li nga xam ne moom mooy àdduna sabirun qad azal wa asbalat lahu fan jalat xarun wazala muxuulu Maodo nee na yonente bi de nee na sabirun doj Maodo nee na sabirun doj sabirun niir xat azallat keral na moom doj wa azallat te sa mbërtal moom niir lëxoo ñal yonente bi déggal bii bayit ñaari sabirun nga tëgg ko te sabirun yi benn bokku ceeg sa morom muy sabirun doj ñu ne a Maodo mu ni sabirun niir ñu ne a Maodo mu ni xat azallat keral na moom doj mu dellu ca sabirun bu njëkk ba
wa asbala te sëmbartal moom niir mu dellu ci sabirunu ñaareel bi lëxoo ñeel yonent bi fan jalaa daal di wuññee ko xarrun tàngooru jant bi ci keraluk doj wazaala te dañ mu xoolun bekoor ci sëmbartaluk niir Cheikh Sidil Hadji Malick ridwanullahi taala alayhi kenn du Maodo ci téere yi ku ko ci fekk xam ni fekk nga ci ku dul sa morom nee naa la golo cib cànq lan koy yow daa saaniyan la mastakaw fawra ma iha fa kaanan kifaafu li sabiri ajilu Maodo nee na daa ñaan na nag saaniyan yoonu ñaareel parce que bekool moo metti woon màkka lool ñu ñaan ko ni ko bekoor baa ngi bëgg a alak nit ñi ñaanal booba ma ngi ci kaw min bar ba di xutba mu tàllal loxo yi rek keroog ajjuma la commencé taw ba ajjuma del siwaat ñu ñëwaat ni ko mbir mi nag taw lañ doon tawat waaye léegi taw bi ci boppam mooy tawat bi bu arrêté rek alaku dana am moo tax Maodo ni daa ñaan na saaniyan yoon ñaareel la mastakaw ba ñu tawatee fawra maayi xaa barik ndox ma fa kaana daal di nekk inkifaafun ak fegu li sa biiri ñeel niir wa ajilun buy aji gaaw ca saasa rek nga daal di gis niir wa ni tekk Maodo ne wa biri jilin taskiinul xiraa bi amrihi wa raddalahu samsal garubi jalilu Maodo nee na wa biri jilin amee na ci tànk taskiinul xiraa i dalal xaarul xiraa bi amrihi ci ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi mas na yéeg ci kaw xaarul xiraa doj wi dafa bég bay jaay yonente bi nis ko uskun yaa xiraa dalal waay duur ko tànk mi ne ko uskun yaa xiraa waaw fa innama alayka nabiyun waaw dégg nga wa radda delloof na loxoo ñel yonente bi alayhi salaatu wasalaam samsal xaru bi jantub sox jalilu yàlla yonente bi mu ngàddaayee seen njëggub waa màkka ñi buñ ñibbisee daf leen a wax fu njëgg ma toll te dina ñibbisi bis sàngam loolu nag mel na lu naroon a dañ yàlla fanqal ko loolu te mooy teel ko jant bi ba nga xam ne njëgg ma ñibbisi nañ ba pare te bis ba mu waxoon weesuwul dégg nga ala innama yumnaahu sayfun wa rahmatun biha ayna ab qabla al awaani yaxiilu dégg nga naxiilu Maodo ne ala dama ne innama yumnaahu naka ndeyjooru yonent bi sayfun kem jaasi la ñeel nooyi waaye wa rahmatun yërmande la it ñeel jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku fagg la ku tal la ci yéefar waaye ku nooy la ku wàcce boppam la ku toroxlu la ci kanamu jullit ñi bihaa ci barkeb tenk yonente alayhi salaatu wasalaam ay na at ci la ñoree naxiirun garab bi tàndarma xablal awaani la jëkk jamonoy ñor xissa la ma ngi ciy junj salmaanul faris mi nga xam ne sangam da koo laajoon téeméeri garab bi tàndarma mu yu meññ mu door a mën a gore yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne saxaaba yi jëbali leen seen mbokk mi lu waaye am ci ay fas yi la mooy ay njëmbat li leen andi ko yonente bi jëmbat tàndarma yëpp meññandoo ba mu des genn goo xam ne ndeysaan tarkal la Maodo ni biha sufiyal adwa u jalla ilahuna miraaran biha saara suyuuku juzulu Maodo nee na biha ci barkeb tenk yonente bi alayhi salaatu wasalaam sufiya la saafara al adwa ay jàngoro laaj ko xataada dégg nga yàlla màgg na ilahuna suñu borom loolu am na miraaran ay yoon Maodo ni biha ci barkeb tenk yonente bi saara lu mujjee juzulun ak suyuufa di jaasi yonente bi alayhi salaatu wasalaam xare tar na benn saxaaba ñëw ni ko sama jaasi damm na yonente bi yëkkati bant jox ko mu yëngal muy jaasi yàlla jalaaluhu wa azza kama kenn du sama turam dégg nga bihaa yartawil alaafu xata tawaddu wa min basqihi milxul dégg nga wa min basqihi al milxul ujaajul zalulun Maodo nee na bihaa ci barkeb tenk yonente bi yartawi la daan mandee al alaafu ay junniy nit xata tawaddu ba ñu jàpp ci sax yonente bi ndox mu néew daanañ dem ba ci àll dese ndox mu néew yonente bi laaj ndox mi mu ñëw mu def ci muxjiza jël loxo ya dugal ci biir ndox ma rek ndox ma mel na luy yokk ñiy naan di naan ñiy tànq di tànq ñiy sangu di sangu ñiy jàpp di jàpp ndox mi ni tëdd du jeex kooku yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def moo tax mu ni bihaa ci barkeb tenk yonente bi yartawi la daan mandee al alaafu ay junniy nit xata tawaddaw ba ñu jàpp sax nandal seeni giléem ak yépp wa min basqihi ci barkeb taflitu yonente bi alayhi salaatu wasalaam al milxu teen buy aji saf xorom al ujaaju buy aji ngañ mooy bu xat zalulun aji méngat la zalulun aji neex la yonent bi daana fekk teen boo nga xam ne mag ñi dañ koo dàq mooy dañ koo bax dañ ni teen bi kenn mënatu koo jëfandikoo ndax wexaayam wala ndax xetam yonent bi romb teen ba ñaan rek tifli ca teen ba mooy dàq lu ne safiyun azimul qadri inda ilahihi wa min basqihi wajihun bihi lmaul xalilu xafilun Maodo nee na yonent bi safiyun ku sell la waaw ku sell la azimul qadri ku am dayo la indal ilaahi fa yàlla ku am dayo la fa yàlla mooy ku yàlla yëg la wajihun aji darajaw la bii ci barke bi yonente bi almaa u ndox alxalilu muy aji néew xafilun aji bari la yonente bi daana fekk ndox mu néew mu def ca mujiza ndox ma bari weesu woon nañ ko rasulun karimun ma saba xattu fi siba waxat kaana yaya an madaahu kuhulu Maodo nee na rasulun ki may wax boo ko xamul yonente la karimun bu tedd ma saba mësul jeng xattu mukk fi siba ci ndaw li muy nekk ndaw deful yëfi ndaw
waxat kaana nekkoon na sax yaa daan lottu an madaahu wulif leppam ku xoolum bañ rus yi mag ñi nga xam ne am nañ 60 ans jëm 70 ans nee na li yonente bi daan rus a def ñoom mag ñi rusuñ koo def li yonente bi mënoon ci jaamu yàlla ñoom mënu ko woon ci jaamu yàlla abanat lahu saatul yahudi bi summiha bayaana fasihin wa nabiyu rajilu Maodo nee na wa abanat biral na mooy leeral na lahu ñeel yonente bi saatul yahudi gàttub yahud ba zaatul maratul yahudiya bi summiha ci tookeem te mooy Zeynab bintul Xaaris mi tooke woon ab gàtt dem tibbal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye yonente bi mu yëkkatee ndawal gi rek ndawal gi ci boppam moo ne ko bu ma laal inni mazmumun dégg nga bayaana fasihin laa wax de biraluk aji fasaaxa wu nekk fa di ko junj de deful isaara daf ne ko bu ma laal dañ ma tooke Maodo ni war nabi yonente bi daal rajilun dëgg sang la war nabi yonente bi daal dëgg rajilun ponkal la dégg nga moo tax mu ni abaanat biral na lahoo ñeel yonente bi saatul yahudi zaatul maratil yahudiya bi summihaa ci tookeem bayaana fasihin biraluk aji fasaaxawu wa nabi sang bi daal ñu ne amuni rajilun dëgg kooku daal aji tedd la dégg nga Maodo ni waqat saxaru xayral wara fa shafa bihi tabibul atiba wal ilahu wakilu Maodo nee na waqat saxaru jabaroon nañ xayral wara ki gën ci mbindeef yonent bi de jabaroon nañ ko ba jàpp ko sax waaw ki ñuy wax labib al azam moo ko defoon waaye nag ba loolu amee it fa safa saafara na bihi ci moom tabibul atiba docteur yi mooy médecin yi te mooy yàlla Maodo ne wal ilahu yàlla wakilu moo garanti yonent bi moo ko garanti de li jabar gi metti laalul xol bi laalul lu aju ci nu booba gi déedéet yaram wi la jàpp rek wala takku yaa musni bi shay'in musabbihan nabiyan lahu fawqa samaa'i nutulu Maodo nee na wala takku bul nekk gis nga ko de wala takkun ñu ni wala takkun fa bari ci naxwu luñ koy asaf moom noonu googu wala takk moom noonu mu daal yow googu wala takku bul nekk yaa musni yow aji tagg musabbihan di aji nurale bi shay'in ci dara nabiyan yonent boo xam lëxoo ñel na ko nutulun ak yéeg fawqa samaay ci kaw asamaan ki nga xam ne may nañ ko mu rañaane bàyyi koo màkk dem fekk yàlla nee na kooku bu ko tagg bay jël dara di ko nuruleel yonent bi jant la ak yonent bi yooyu la waxin la rek ay yonent bi tiim na yooyu dégg nga moo tax Maodo ni wala tàkku bul nekk yow mus ni yow aji tagg musabbihan di aji nurale bi shay'in ci dara nga di ko nurale nabiyan yonent boo xam lëxoo ñel na ko nutulun ak yéeg fawqa samaay ci kaw asamaan wasaara bihi sawtun siraajan kaman jalat lahu ibratun bayta zalami nabil Maodo nee na wasaara mujj na bihi ci barke bi yonente bi sawtun yar mujj na siraajan di lamb Tufaylu la ko defaloon Tufaylu moo àndoon ak yonente bi ba guddi yonente bi yëkkati yar rek jox ko mu koy niital aw yoonam ba àgg kër dégg nga kaman jalat ni ki la wuññi koo lëxoo ñeel ko ibratun pusa bayta zalami ci néegub lëndëm yonente bi daal nabilun noobul la xam nga suñu yaay sittuna Aïcha moo doon ñaw ci waxtu guddi ba pusaam ba wadd ndeysaan mu koy wër mënul fexe ba gis ko yonent bi jógee jàkka ji di tumpung ba dafa agsi rek leer gi foloti ci néeg bi pusa bi ni ray ndeysaan ci la ko ndaw si xool ko ni ko yow daal dafa mel ne yàlla bi mu lay bind daf la doon wax naan noo ko bëggee rek dégg nga xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaa'u la ilaha illa dégg nga basirun nazirun musirun mutaxayyarun rasulun lahu yowmal kifaaxi juzulun Maodo nee na yonent bi de bashirun aji bég la waaw ku daan ñëw di wax nit ñi lu leen neex la de ku def nangam yàlla faye la àjjana ku def nangam yàlla defal nangam waaye nazirun aji xuppe la de daan na junju nit ñi tamit de moytu leen nangam day waral nangam musirun aji ëppal la loo ko booleeg nit mu bàyyee ko moo tax xayyarun ku ñu tànn loola ci wuy ji yàlla ak des fii rasulun yonent la boo xam lahoo ñel na ko yowmal kifaaxi ci bisub xarit juzulun ak dëgër juzulun ak sax nee na yonent la boo xam ne du yebal njabootam des ginnaaw déedéet comme yebal ak moo lay jiitu ca kanam imaamun xitaamun muqtafin aynu rahmatin huwal kanzul mu'nil mu'tafina kafiru dégg nga Maodo nee na ki ma lay wax boo ko xamul imaamun njiit la xitaamun mooy ki mottali mbooleem yonente yi muqtafin mooy ki xeeñtu mbooleem athaaru ñi ko jiitu woon aynu rahmatin ki ma lay wax boo ko xamul mooy jëmmi yërmande yonente bi du yërmande yonente bi ci boppam mooy jëmmi yërmande yonente bi bu solee yëre sax yëre ba yërmande la sallallahu alayhi wa sallam huwa moom yonente bi boo ko xamul al kanzu mooy ndàmb la nee na muxnil muxtafina mooy aji woomal way xaaraan ñi kafilun mooy aji warlu leen nee na yonente bi kuy xaarante demoo këram xamoo ko waaw kuy xaaraan rek jubalal kër yonente bi boo demee di nga doyal nee na huwa sirrullahi sirru wujudihi bihi urifa arrahmanu wa huwa wasilun Maodo nee na huwa yonente bi boo ko xamul a sirru mooy mbóot ma waaye mooy secret ba waaye sirrullahi mooy secret bi yàlla dama ne sirru wujudihi mooy secret mbindeefam yi mboolem nekkatee fi li tax ñuy exister ñiy yëngu di yëngu ñiy dox di dox ñi toog di toog jaww ji di sedd di tàng nee na loolu li ko waral secret bi ci yonente bi lay marché
bihi ci barke bi yonente bi urifa la xamif arrahmaanu yàlla bi mu bëggee ñu xam ko yonente bi la bind coow li jeex waxu moom yonente bi wasilu mooy jot li ko waay bi ku bëgg a dem ci yàlla jàppal ci yonente bi wa anta baabullaahi ay yumri in ataahu min gayrika laa yadxulu wallahi dégg nga tara malikan law ma raayta shafiana ala ziyi miskinin kazaka kamilun dégg nga Maodo nee na tara da nga gis malikan buur law ma raayta boo gisoon shafiana ajra muslim boo gisoon yonente bi ne xanaa kii buur la ndax tedd nga ga ak melokaan wa ak taar ba waaye nag ala ziyi miskin mu nekk ci melokaanu miskin foo ko fekk muy ànd ak miskin yi di solo ni miskin yi di solo rek Maodo na bu ci sonn nag kazaka naka nii la kamilun way mat ni nee na ñi mat ñëpp ni lañ mel kenn du yëkkat sa bopp di fuddoo ki ponkal lu ci kaw nit ñi Maodo neen wa jaazat tibaaqa sab'a mawlaahu zaira wa kaana lahu qabla al utaasi qufulun Maodo nee na wa jaaza jéggi na at tibaaqa déeleye a sab'e juróom-ñaar zairan mbir ma muy aji ziyaare ji mawlaahu boroom yonente bi xotti na asamaan yi juróom-ñaar dem fekk ji boroomam wakaana nekk na loxoo ñel yonente bi alayhi salaatu wasalaam xufuulun ak ñibbisi xablal otaasi la njëkk tisli la njëkk kenn di tisooli nee na yonente bi dem na ñëwaat yonente bi rañaan na ci génn guddi nga xam ne surtout naa Aysa nee na fi mu tëddoon sax laataa tàngoor wu dafa jóg yonente bi ñëwaat na kon di mbir mi gaaw na wa xaaza wala wa jaaza seen téere am nay def xaaza am nay def jaaz wa jaaza jéggi na mooy traversé na at tibaaqa déele yi asab ay juróom-ñaar zairan mbir ma may aji ziyaare ji mawlaahu boromam wa kaana nekk na moom yonente bi la ñel ko xufuulun ak ñibbisi xablal otaasi la njëkk tisli mooy la njëkk kenn di yeewu laataa kenn di yeewu yonente bi dem na dikkaat wax leen la mu fa gis dégg nga wa ma amaral mawla lahu qala naalihi ka zilwaadi qul haza siwaahu masilun xam nga Moussa moom ci xur wi rek la yem yàlla ne ko simil say dàll yonente bi dem bay jaar ci kaw tapis rouge yi uti yàlla te yàlla néewu ko simil say dàll moo tax mu ne wa maa amara digalul almawla borom bi loxoo ñel ko xal an na alayhi simi ay dàllam néewu ko iqla na alayka de dégg nga Maodo ni kazil waa di na mu ko digalee woon borom xurwate mooy yonente yàlla Moussa Maodo ni xul waxal ni haza kii te mooy Moustapha sa siwaahu dégg nga masilun aji gën la siwaahu ku dul moom nel yonente bi daal ku dul moom moo la gën waaw moom mi dem bay jóge ci tapis rouge yi yàlla di jàll te yàlla bàyyi ko noonu néewu ko iqla na alayka nee na yonent bi ku dul moom moo la gën dégg nga moo tax mu ni wa maa amara digalul almawla boromam la hoo ñel ko xal a naalihi simmi ay dàllam kazil waadi ni ki mu ko digale woon ñel borom xurwate mooy yonente yàlla Moussa qul Maodo nee na waxal ni haza kii te mooy yonente bi masilun aji gën la si waaxu ku dul moom ku dul sama turandoo moo la gën dégg nga fa man yatihi lil xarbi yalqa halakatan wa lil mubtagi naylal ataayi jazilun Maodo nee na fa man yatihi ku dikkal yonente bi lil xarbi ngel xare yow da ngaa takk sab xare gàddu say jaasi ànd ak sa mbooloo ngir bëgg a lan alak yonente bi booy dajeeg yonente bi rek di yàqu yalqa dana dajeeg halakatan alkane booy ñëw rek mu lay alak waaye nag walil mubtagi ñel na way sàkku ñi nay la ataay am na ay may ñi nga xam ne dañoo takk seeni bagage ngir ñëw bëgg yonente bi duyal leen ko ñel na leen jazilun may yu dijj dinañ leen may ba bu ñu ñibbi dañuy rus dégg nga moo tax mu ni fa man yaatihi ku dikkal yonente bi lil xar bi ngir xare yalqa dana dajeeg halakatan alkane dana la alak de waaye nag walil mubtagi ñel na way sàkku ñi nay lal ataay am may ñel na leen jazilun may yu tijji wa baana bi ahli shirki aqbahu zillatin li awsaanihim bi sawtin min jufulun Maodo nee na wa baana bir na leer na naññ li ahli shirki ñeel ñooñ kéefar aqbahu zillatin gën jaa bañ bon ak toroxtaange laaj leen keroog Badr toroxtaange gi gën a bon la leen yonente bi toroxal li awsaanihim ñeel na seen xërëm ya jufulun ak nërmeelu bi sawtin ci yar minhu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi nga xamee ni fatxu màkk ñëw na yonente bi tijji kaaba gi jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatilu kaana zahuqa wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina keroog lu doon xërëm ca kaaba ga dañ ko wàccee moo tax mu ni wabaana bir na li ahli shirki ñeel ñooñ kéefal ñeel ñooñ bokkaare aqbaxu zillatin gën jaaboni toroxtaange li awsaanihim ñeel na seen xërëm ya jufooloon ak nërmeelu bi sawtin ci yar min fu tukkee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bihim kasural jarha wa qatlahum kaza wa fihim usaara saghiruna fudulun Maodo nee na kasura bari na aljarha ñuy jam ña bihim ci ñoom keroog Badar lañ jam ci ñoom kenn xamul nuñ toll juróom-ñaar fukk lañ rey ci ñoom jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk waqat laahum ñu rey it kaza naka noonu bi keroog it lañ ca rey kenn xamul nuñ toll ndax juróom-ñaar fukk lañ ca tëral wa fihim am na ci ñoom sax usaara ñu ñuy jàpp ñoom it juróom-ñaar fukk lañ saaxiroo na ñuy way torox fulooloon ñuy ñu ñi damati ndeysaan wa axfaw lahu najwa wa arsala rabbuna ilayhi aminal wahyi nihma daxiilu Maodo nee na axfaw nëbbu na ñoom waa Màkka lahoo ñel yonente bi an najwa ndéeyaale ñu dem ca seen daaru nadwa ba def fa benn mu'tamar benn kongare waxtaan ni yonent bi daal li war a sotti ci sotti mooy nañ def àndandoo rey ko coow li jeex
waaye wa arsala yebal na rabbuna suñu borom ilayhi jëm ci yonente bi aminal wax yi ku ñu wóolug wax yu ga ca guddi googa la yàlla yebal ki nga xam ne mooy jibril ni ko waxal ni Muhammad bu mu fanaan tey fii nga xam ne mooy màkkatal mukarram dégg nga Maodo ni neema baax na daxiilu aji duggalante jate mooy jibril xarit bi nga xam ne moom la yàlla di yónni daal kooku daal baax na dégg nga waqad xazalul badral munira wa xisbahu wa fil badri lil jundil kirami nuzulu Maodo nee na waqad xazaloo gàcceel nañ al badra weer wa al munira way aji leer gàcceel nañ yonente bi génnee ko màkka jéem koo toroxal te du sotti jéem koo sarice te du sotti dégg nga wa xisbuhu ak kuréelam génnee saxaaba yi seetaan leen ñu bàyyi fa seeni kër seeni soxna seeni garab bi tàndarma seenum commerce lépp ñu bàyyi ko màkka rek wan ko ginnaaw ni Madina ñongoo waaye wa fil badri ca xareb badr wa fil badri nekk na ca xareb badar lil jundi ñeel soldaar ya alkiraami ya di way tedd nuzulun ak wàcc waaye keroog da yàlla yebal na ay gaayoo nga xam ni gaa yooyu de moom bokku woon ci saxaaba yi moom ñooñu moom ñeneen lañ woon dégg nga ma ngoog Maodo ni wasadduuhu anil baytil an baytil ilaahi wasadduuhu an baytil ilaahi adawatan wa baadu lahu fathul ilaahi ajilun ma nga ca ama udaybiya moo tax Maodo ni wasadduuhu fekk nañ ko yéen jàng ngeen xalil xam ngeen luy fekk dégg nga wasadduuhu fekk nañ ko an baytil ilaahi walif néegu yàlla ba te teguñu ko lenn lu dul adawatan ci nooneel rek a tax de ndax yonent bi xeexul deful dara dafa tëdd rek bëgg a dem Kaaba ga ziyaare ji ko dellusiwaat loolu koy jàmm la nañ ko bàyyi waaye ñu fekk ko ni ko yow moom doo dugg Makka ren dégg nga waaye wa baxdu Maodo nee na gannaaw ga rek la woo ñel na ko fathul ilaahi ubbilu yàlla ajilum bi aji gaaw ci atum juróom-benneel ma la atum juróom-ñaari atum juróom-ñetteel fathu Makka am yonent bi dugg biir Makka ak fukki junni nit ak ñaar yonent bi dem ubbi ju Makka keroog li ko topp ci nit fukki junni ak ñaar mot nañ ko te ñooñu ñëpp ku ci nekk ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay dégg waaw ñooñu buñ bëggoon a maasale Makka keroog dañ koy maasale waaye ci la yëkkati loxo ba ni ku dugg kër Abu Sufyaan raw ga waaw ndeysaan teral leen ndeysaan ku daw dugg sa kër raw ga waaw ñu ñëwee ndeysaan ñu yaakaar ndey fa yonteeg ñoom mun lu ngeen yaakaar gars yi ni ko ay yow de ku baax nga doomi ku baax nga mun leen jéggal naa leen wax naa la Yuusufa waxoon mbokkam ya laa tasriba aleykumul yawma dégg nga moo tax mu ni wasadduhu fekk nañ ko an baytil ilaahi walif néegu yàlla ba adawatan ci noonu rek dégg nga waaye wa baadu gannaaw loolu te mooy gannaaw atum juróom-benneel moom lahoo ñel na ko fatul ilaahi si ubbilug yàlla ajirun buy aji gaaw te mooy atum juróom-ñetteel ma rek ca la fatxu Makka am ndeysaan muy victoire ul islam boo xam ne kenn dootu ko fàtte Maodo nee na wa tata a yowmal fatxi rahsan tawaaduan wa shukran liman qad kaana minhu duxulu keroog ba mu duggee ndeysaan dafa sëgal bopp bi ba sikkim bi di laal mbañ teggi ndeysaan ndax rek toroxlu ci kanami mbokkam jaayu leen dara waaw jaayu leen ni yéen a ma génne woon jaayu leen ni tey maa am ndam jaayu leen tey maa leen ëpp mbooloo dara dafa toroxlu rek ndeysaan ndax ki nga xam ni moo ko may ndam moo tax Maodo ni wa tata yowmal fatxi rasan tawaaduan wa sukran liman qad kaana minhu duxulu wa tata njatt na moom yenente bi yowmal fatxi ca bisu fatxu Màkka ba rasan boppam la njatt tawaaduan ngir toroxlu wa sukran ak sant it li man ñeel buur ba nga xam ne kaana amee na minhu ci moom ak duxulun tàbbi màkk ngir sant yàlla mi nga xam ne it moo ko may tey màkk gi nga xam ne moom lañ ko génnee woon mu ànd ak lim bu néew tey mu dugg si ko ànd ak fukki junniy nit ak ñaar ma sant ko it moom buur boobu ci loolu nga xam ne moom la ma defal wa aabu allazi jaa alkitaabu bi matxihi wa laysa lahu fi laalamina sawilun Maodo ne na wa aabu ayubal nañ ñoom waa màkka allazi yonent ba nga xam ne jaa addikk na alkitaabu téere ba te mooy alquran bi matxihi ci taggam ki nga xam ne alquran ñëw na di ko tagg ñoom ñu génnee ko di ko ayubal dégg nga alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi anqada zahraka wa rafana laka zikrak xoolal loolu rek yooyu tagg wa innaka la ala xuluqil azim yasin wal quranil hakim nuun wal qalami wa ma yasturuna yooyu yëpp ñu di ko taggee yonente bi alayhi salatu wasalaam taaha ma anzalna alayka alquran di tashqa yooyu yëpp ñu di ko taggee yonente bi alayhi salatu wasalaam ñu di ko jàng ci alquran ba pare xëy di ko noonu dégg nga moo tax Maodo ni wa aabu ayubal nañ allazi yonente ba nga xam ne jaa addikk na alkitaabu téere ba jarul laaj buñ ko maarifaalee kay xam nga ki ko moom bi matihi ci taggam waa Maodo nee na walaysa lahu déddi ko ñel moom yonente bi alayhi salatu wasalaam sawilun ndend fil alamina ci mbindeef yonente bi amul morom ku bëgg a moromanteeg moom di nga torox dégg nga salawhu waxannal jisu wajdan lahu kama yaliinu wuxuusun li nabiyi tumilu Maodo nee na salawhu ñoom di rekki nañ yonente bi di ko niisu di ko fàttelu di ko bañ waxan na daal di sopp daal di binni al gis u ëkk wajdan ngir sopp loxoo ñeel yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom waa màkk ñu ko génnee di ko jéem a fàtte léegi di ko jéem a bañ lu garabi màkk yi ñoom àndandoo ñoom di sopp yonente bi rek di ko nëbb ak di ko làq dégg nga
kama yaliinu naka la nooyee wuxuusun ay njaa àll li nabi ñel yonente bi tumilu te ñuy jéng giléem yeeg xar yeeg ba yépp àndandoo naan ko bàyyi bul dem waay dégg nga ndeysaan te abbaw ibaadan inaadan te abbaw inaadan lil ijabati fandaat li daawatihi l asjaaru waxya tasilu Maodo nee na waa Màkka de te abbaw bañ nañ inaadan ngir dëng li ijabatin ngir wuyu woote bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi woot leen ci njub woo leen ci mbaax woo leen ci texe waaye seenu dëng tax ñu bañ ni duñ ko wuyu waaye ba loolu amee fan daat daal di wuyu li daawatihi ñeel woote bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam al asjaaru ay garab waxee te ñoom garab yi sax tumiilu ña ngay jeng jëm ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi taxaw di woo ay garab yi di ko dox di wuy si muy woo ay nit ak seeni nopp ñu koy jéem a doyee dal Maodo nee na laqad axrajo man damma minhu anaakibu wa baadal lahu wurqul xamaami tajulu la ilaha illallah Maodo nee na laqad axrajo génne nañ ñoom waa màkk dootuñu ko fàtte waaw dégg nga de lu ñu wax rek tudd leen ndax ñoo ko defoon de la axrajo génne nañ ñoom waa màkk man yonente ba nga xam ne dàmma tàpp na minhu ci moom anaaki mun ay jargoñ ki nga xam ni ay jargoñ ñoo koy làq di ko lëndal nit ñoom di ko génnee wa baat na teneen la hoo ñel ko wurqul xamaami way doomu taali pitax tajoolu ci ñuy wëndeelu di wër xuntuma nan boo kenn laal dégg nga wa kam nasaboo arxaahum li nabiyina wa daqahum fiiha ruusa rasulu Maodo nee na wa kam nasaboo bari na bu ñu sampee ñoom waa màkk tey ngeen dee de arxaahum seeni gënni xare ñu sampal ko li nabiyina ñeel suñu yonente bi waaw taal nañ xare ba tey géew koog yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye wa daqahum mokkal na leen fiihaa ca xare yooyu ar raus dégg nga rasulu yonente bi ruusa seeni bopp yonente bi daan dëbb na fa seeni bopp bañu nooy nepp de ar ruusa la ñuy mas de badalu baax di minal kulli la ndax ba mu nee wa daqahum rek jëmm ji yëpp dugg na bu nee ar ruusa kon génneewaat na bopp ji badalu baax di minal kulli la dégg nga wa kam nasa boo bari na bu ñu sampee arxaahum seeni gënni xare ñu sampal ko li nabiyina ñeel suñu yonente bi waaye wa daqahum mokka leen fiihaa ci tooli xare yooyu rasulu yonente ba ruusa seeni bopp wa ajraw lahu baxral xamiisi fa qaadahu bi rijlin lahu baxrul amiqu du xulu Maodo nee na wa ajraw bari na bu ñu dawalee lahu ñeel yonente bi baxral xamiisi géejug xareb juróom géej gaa moom xareb juróom la xare bu ngandee dëgg-dëgg dañ koy tuddee baxaru dégg nga bu ko defee tamit buñ koy xare ji dañ koy def ñeenti xaaj am na bu ñuy wax xalbu mooy bi nekk ci diggu xare bi mooy xolu xare bi am bu nekk ci ndeyjoor bi ñu naan ko may mënatu ak maysara ak bi nga xam ni moom la ñuy wax asaar yooyu ñooy yi nga xam ni xaaji xare bu ngandee dëgg dañ koy tuddee géej ndax géej da ngay dem ba jàkkaarloog moom loo seen rek muy ndox xare tamit bu ngandee dëgg da ngay dem ba jàkkaarloog moom loo seen muy nit Maodo ni wa ajraw dawal nañ la xoo ñeel yonente bi baxaral xamiisi géeju xare bu juróom fa xaadahoo mu xuus ko bi rëjji leen ci tànk wala bi rëjji leen ci lël boo xam ni albaxru géej al amiqu buy aju xóoj du xooloon kem tepp la xoo ñeel yonente xare bu ñu yaakaaroon du ci génn muy lu yomb ci moom loolu rek la ci namm de xare bu ñu yaakaaroon du ci génn xare ba ñëw di lu yomb ci moom xoolal Badr xare ba nga xam ne ba ngay génn 313 personnes ñoo la topp jaasi la nga ci yor ay juróom-ñetti jaasi la ñuy wax fas ya tarkal la ñu yaakaaroon ni ca lay lab waaye ba mu génnee ci la régler problème ba moo tax mu ni wa ajraw dawal nañ la xoo ñeel yonente bi baxral xamiis géejug juróom fa xaadahoo mu xuus ko bi rëjji leen ci tànk wala bi rëjji leen ci lël boo xam ne albaxru géej al amiqu buy aji xóot du xooloon kem tepp la xoo ñeel yonente bi mooy lu yomb lay doon wa yaxmadu nuunaati zuba noqatal xanaa xara bii bu suudun wa dimaa u su yoolu Maodo nee na wa yaxmadu tey sant nuunaati zuba nuuni jaasiya noqatal xanaa ak tombi guntux ya ñan ñoo koy sant mu ni xara bii bun ay baaxuñ suudun yu di way ñuul wa dimaa u te deret ya su yooloon di way yol nee na keroog ba xare ba tàkkee nga gis ñu yor ay xeej mel na kuy tomb rek ñu yor jaasi mel na kuy bindi nun rek bu nii nee caw rek ñi ni tomb bu borom jaas yi xottee xam nga nun dañ koy tomb bu borom jaas yi xottee bindu noonu rek nee na borom xeej yi ñëw rek cab muy ak noonu dégg nga moo tax mu ni way yaxmalu tey sant nuunaati zuba nuunuk jaasi ya nuqatal xanaa ak tomb guntux ya mooy xeej ya ñan ñoo koy sant mu ni xanaa xaraa bi bun ay baaxuñ suudun yi di way ñuul wa dimaa u te deret yakat su yoolun way yol la keroog deret tuur na ba tàyyi jëlee ci jógee ci ay yéefar dégg nga Maodo ne aqara lahoo dabbul kuda bi risalatin wa ankaruxul xusaadu wa xamulun Maodo nee na aqara saxal na lahoo ñeel yonente bi dabbul kuda mbëtum dek muy mbëtu mu nekk ci àll boobu koŋ saxal na ko bi risalatin ci ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbëtt seedeel na ko ak risalaam wa ankaraxoo te weddi ko alxusaadu way añaan yi ànd ak seeni nopp ak seeni bët ak seenum xel Maodo ni waxoo yonente bi daal xamulun mu ñaa ko dégg nga laqad xaasaru fi shaabi ahla nabiyina lawla rasulullahi saaba asilun
laxat xaasaroo takkatoo nañ mooy embargo nañ fii cheikh bi ci cheikh bu Abu Talib ahla nabiyina ñooñ suñu yonent waaw banu Hashim ñu embargo leen ni bu kenn waxateeg ñoom bu kenn jaayanteeg ñoom bu kenn jëndanteeg ñoom buñ leen may soxna bu ñëwee ci ñun di bëgg soxna buñ leen ko may ñun bu kenn takkite ci ñoom yooyu yëpp ñu def ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wallaay mu metti lool xoolal géejawaay gii rek ñun la quartier Mbay Fall bu kenn waxateeg ñoom loolu ni mu mettee waxuma la ak nag dëkk bu lëmm nag ñu jël asrox rek ni bu kenn waxateeg ñoom buñ leen jaay buñ leen jënd kuñ nuyu buñ leen fay buñ leen nuyooti loolu metti na te loolu defoon nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te dir ba yàgg lool Maodo ni na amayni bal qiila jiimun kaana muddatuhu wa qiila baynahuma nahjal hudastaqi ñii nee nañ ñaari at la ñii nee nañ ñetti at la ñii nee nañ déedéet dafa ëpp ñaar te matul ñett de Maodo ni bul sonn amayni bal qiila jiimun kaana muddatuhu wa qiila baynahuma nahjal hudastaqi Maodo nee na eew daal li ci am mooy xoolal lay njum nga jàpp ci dégg nga moo tax mu ni laqad xaasaroo takkatoo nañ fii cheikh bi ci cheikh bu Abu Talib ahla nabiyina ñooñ suñu yonent Maodo nee na walaw laa rasulullahi bu dul woon ak yërmande yonent bi kon de saaba dana wàcc asilun alkande yonent bi mbaaxam a tax waaye keroog bu ñaanoon alkande wàcc ñëpp ñibbi wa fil xijri kafullahi an xayri xalqihi zawil hus i tabsirun alayhi jamilun Maodo nee na wa fil xijri nekk na ci suuratu xijri kafullahi fegaloog yàlla an xayri xalqihi ci gën gi mbindeef mu fegal ko zawil hus i boroomu yëjj ya ñu doon mokke yonent bi di ko yëjj di ko sari ci nee na ñooñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo leen ko fegal inna kafaynaaka almustahziina alladina yajaluuna maa la ilahan axar dégg nga tafsiran ngir bégal alay ci yonent bi jamilun bi aji rafet ngir rek bëgg a bégal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dalal xelam Maodo nee na ñi nga xam ne ñoo doon sari ci yonent bi te gën a ëpp ci luñ koy lor déglu ma jox ma sa nopp léegi ma limal leen dégg nga Maodo neen déglu léegi ma lim leen xam dégg nga hum xamsatun kaanu usibu bi xamsatin xutuufuhum min zan nabiyi fusulu Maodo nee na ñi gënoon a tar yonente bi xam suñ hum ñoom xam suñ juróom lañ nee na hum ñoom nga xam ne ñooñu nga xam ne ñoo dàqoon a lor yonente bi xamsatun juróom lañ waaye ñoom de kaanoo nekkoon nañ aussi boo dee fi leen jotal nee na bi xamsatin ci juróomi jàngoro lañ leen dóor rek ñoom ñëpp kenn ku ne rek jàngoro jooju moo la rey Maodo ne xutuufuhum seen xeeti deeya nee na fusulun way tàqalik wala min zan nabiyi tukkee ci boobal yonente bi xeetu dee gu ne de dee nañ ko dégg nga ka ci njëkk mooy al aswad ibnu abi yaxus ak walid ibnu mughira ak ku ñuy wax ansi ibnu wail ñooñu ñoo gënoon a mën a lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñoom kenn ku ne jàngoro ju metti rek moo la dal ñii seen i biir di daw kii fetta ko jam ñii xëy rek seen i bopp am ay góom ñu xëy rek faatu boo xam ne kenn xamul la moo tax Maodo ni hum ñoom ñooñu xam sa juróom lañ yoo xam ne kaanoo nekkoon nañ aussi boo dee fi leen jotee bi xam sa ti juróomi jàngoro ku nekk rek jàngoro lañ la teg yoo xam ne moo la yóbbu àllaaxira Maodo ni xutuufuhum seen xeeti deeye nee na fusuulun mooy daqali wala min zanna bi tukkee ci boobale yonent yuriduuna itfa an li nuuri ilahina wa atfaahum tatmima zaaka jalilu Maodo nee na li waral lool nag mooy yuriduuna dañoo namoon itfa an fay li nuuri ilahina ñeel leeru suñu borom leer gi nga xam ne moo war a folote ci àdduna sauvé jaam ñi moom lañ bëggoon ni du fi tàkkee dégg nga yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuura walaw karihal kaafiruun dégg nga wa atfaahum fay leen jalilu yàlla tatmima zaaka ngir na ma matal leer googu tatmima zaaka maf'ul min ajali la de tatmima zaaka ngir na ma matal leer googu yuridoona dañoo namoon itfa an fay li nuuri ilahina ñeel leeru suñu borom waaye wa atfaahum fay leen ñoom ku leen fay jalilu yàlla lu tax mu fay leen mu ni itmaama zaaka ngir na ma matal leeram googu nga xam ne moom la war a sauver àdduna Maodo ni wa taadidu ayatin lahu mutaasirun kaman rama am waajal bihaari yakilu Maodo nee na wa taadidu ayatin lim ay kawteef lahoo ñeel yonente bi mutaasirun aji jafe la yonente bi lim am ci kawteef yëpp waaye ku ko bëgg a lim da ngay sonn waay ku ko bëgg a lim daal kaman dafa mel ne koo xam ne rama sàkku na am waajal bihaari du si géej gi yakilu mu di ko natt daa mel ni ki xëy yor ab potama ko show rek dem ba ca géej ga ni damaa bëgg a natt du si géej gi wala damaa bëgg a natt géej gi bu yeboo ñu gasal ko fa bàmmeel fa lay dee waaw day natt ba xëy rek faatu ñu suul ko fa waaye du fa jóge dégg nga Maodo ba faaw daal kon jarul ñu ciy sonn mu ni déedéet nag maa la yudraku kulluhu la yudraku kulluhu loolu la arab wax di arab nee na lu ñu dul jot léppam du tax ñu bàyyi léppam moo tax Maodo ni wa taadi dégg nga walakin ala man kaana yabqi masubatan madihun li xayril alamina jamilu walakin li fi nekk nag Maodo nee na ala man war na ka nga xam ne kaana nekk na yabqi di sàkku masubatan fay masubatan yool ñel na ko madihun tagg ratilun wuy aji rafet wuy aji toftaloo jëmee ko li xayril alamina ci gën ci mbindéef nee na teewul nag boo jàngee ba am maîtrise ci mën a way yonent bi nee na wayal yonent bi nag jëme ci moom way yu rafet yu taaru te xam fa ngay yem ci way
tawaxasa qabla al waxyi qaanita rabbihi walam yulxihi anil ilahi suxulun ci bayit boobu la ñuy tëjee ba ëllëg incha allah Maodo nee na tawaxasa njaa àllu na mooy wéet na moom yonent bi qablal wax yi la njëkk ñu di ko wax yu qaanita rabbihi mbir moom muy aji jaamu boromam yonent bi daana wéet ca xaarul xiraa di fa wéetal boromam boobu wax yooguñ ko sax dégg nga alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nu jabaaw ida xallatil hidayatu qalban lil ibadati ma ngoog tarkal la dégg nga noonu la ko Muhammadul Busiri yi waxee moo tax Maodo nit tawaxasa njaa àllu na mooy wéet na moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam xablal wax yi la njëkk ñu di ko wax yu qaanita rabbihi mbir ma muy aji jaamu boromam walam yulxihi itteelu ko suxoolun soxla laa kon bi anil ilaahi walif yàlla àdduna mi nga xam ne ku jug jëm ci yàlla moo lay gàllankoor nee na li muy mën a gàllankooraate teewul yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëri na ak àdduna ba daan ko ba xam ne am na borom bu mu war a wéetal mu di ko wéetal kon nag yaakaar naa foofu la ñuy yem foofu la ñuy taxawee incha allahu ba ëllëg ak jàmm ñu daal di koy àggale kon nag ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu xàq ñëpp di jéggalu ci firin mi bu ci am na lu ci jub ñu xam ni ndonga Sëriñ Maxtaar Jaañ bi nga xam ne feragul ijj moo ñëwoon di song mbind mu toll ne mbindum Seydil Xaaji Malik rawati mu bind ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu ci jub rek dañuy xam ne mbaaxuk yàlla lu ci dëng ñu xam ni gàttuk alliway aji wax ji doon wax la waaye lu ci jub ñu santee ko moom yàlla bu ko defee di gërëm ñëpp di gërëm ñi nga xam ne ñu doon topp ci TikTok ñi doon topp ci Instagram bi ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen wax ni loolu rek lañ ci bëgg di wéetalante ak yéen ci téere yi mag ñi ndaxte téere yi binduñu ko fi rek pour di jàll ak di fóona ci parfum déedéet dañ koo bind pour ngeen xam li ñuy wax mooy lan waaw buñ toogee ci tànt yi ñu di ko way nga toog di jaayu xam ne fas ci jëre di wax loolu dafa neex loolu nit di rëkk la muy rëkk nga xam la muy wax dafa neex loolu boo toogee ci taysiir ñu koy taysiir nga xam ne taysiir bi di wax non sa cofeel na yokk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nga gën a xam kiy wax lan lay wax kon loolu rek moo waral jëf ju mel nii kon ñi ngi jégaluwaat ñëpp di leen gërëm di wax ni daal yàlla na yàlla defal ñu jàmm insha allahu ko defee di leen yëgal benn programme bu nga xam ne suñu mbokk mu baax moo koy def muy programme bi nga xam ne moo gën ci mbooleem programme yi waaw mbooleem programme bi ci gën moom lañ leen di yëgal insha allah te mooy programme mu Abdourahmane Diallo di sëriñ daara nekk fële ca Asegnaaya ku dem ba ca police ba rek police Asegna ba rek foo laajte daara Abdourahmane Diallo rek danañ la ko wan mooy def foofu benn remise de diplôme le 29 décembre incha allahu foofu la koy defee ca Asegnaaya ay ndongoom yi nga xam ne dañoo jàng alxuraan ba mokkal ko xarañee ko jàng xam-xam yi nga xam ne ñoo aju ci alxuraan nañ koy bindee alxuraan nañ koy maasee yëpp ñu jàng ko ba mokkal ko ñooñu lañ war a jox seeni diplôme muy am le 29 décembre incha allah fële ca Asegnaaya ca police ba ku ñëw ba police ba rek boo nee ana fan mooy daara yi sëriñ Abdourahmane Diallo dinañ la wan daara ja nga mën a ñëw ca programme ba jàpp ca bis ba wéttali ko ndaxte bis ba bisub diina la bisub lislaam la Abdourahmane Diallo nee na mi ngi ciy woo ñëpp ku dégg li rek mooy sa invitation jarul ngay xaal leneen bu ko defee bu ñu demee ca daara ja jàpp ca liggéey ba jàpp ca daara ja ndax daara nag dafa laaj ndimbal ndax sëriñ daara rek attanul daara waaye nag am na ay bàyyi defal yàlla yoo xam ne ña nga ca koñ ba mën a dimbali nit ci daara kon nañ jàpp ca daara ja teg ca loxo ndax daara la joo xam ne ay nit dañ fay mokkale alxuraan génn nekk ay imam nekk ay sëriñ daara ci feneen te alxuraan nag ki koy jàng ba mën koo jàngale kooku mooy ki nga xam ne moo gën ci àdduna loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax kon nag bis baa ngoogu le 29 décembre lay doon fële ca Asegnaaya incha allah ca daaray Abdourahmane Diallo ñu ngi koy ziyaara bu baax di ko baalu àq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Sembad di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi ouvrier yi ba ci commerçant yi di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment tabax ak njaayum terrain yéen ñi bëgg a tabax seeni kër ñëw leen fii ci Sembad lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu fer béton suuf ak brique ba ci matériel électricité yu garanti te wóor am nañu espace lumière yu dul gis feneen ay lumière yu rafet lool oh xoolal ma lii rek wàllum peinture ñoo ci teg loxo xeetu peinture bu ngeen dégg ci àdduna bi boo ñëwee fii ci Sembad fekk ko fi
ci wàllum plomberie, nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable. Simbad, seeni carreaux de très bonne qualité. Carreau bu bëgg am na fii ci Simbad ci qualité ak quantité ngir taaral sa kër fii rek la ci Simbad. ñu ngi fii ci Cité Noflaye après Sangalkam ci route de Bambilor. Téléphone 33 866 47 98 ou 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala ngeen woote ci 77 056 59 76. Simbad, le choix de la qualité.